bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi laabiri bu am njariñ la suñ bi sax noonu la waxee ci njëlbeen gi bam ne bismillahi irrahmani irrahim dajee teg nasihatun nafia laabir la boo xam ne daa jëm ci koor jullit bi na mu war a dunde weeru koor wi moom nag mat naa bàyyi xel lool ndax sëñ bi daa yàgg wax lool ci ay téere yu bokkut ne koor moom tëkkuwul ne rek mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan xëy suba lekkoo naanoo ba ngoon jot loolu rek nee na du woor moo tax mu ne bari nga gis ku def noonu ànd ak mbooloo ma def noona xëy lekkut naanut te kooram googu ab xiif dong la ci jële waaye du ci amee dara laa biire wi mu indi nag loolu tax kon moo tax bàyyi xel ba jullit bi ak kooram lépp wér lépp rek ànd ak teggi nag ci anam ga ko yàlla taamoo daa njëkk a tàmbali ne xam leen ne kat mooy yàlla moom dañ koo tere ci weer yi yëpp lañ tere mooy yàlla waaye nag weeru koor da caa rawati da caa gën a feddali ko xam leen ne daal mooy yàlla lu ñu tere la ci weer yëpp waaye ci weeru koor lañu ko gën a tere daan ne jël nañ ci yenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ne bu ëllëgee bis penc danañ indi ab jaam ngeen gis malaayika yi di ko dóor yu metti mu daal di jàppandi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi laaj malaayika yi ne leen kii moom lu mu def ban bàkkaar a def ba ngeen koy dóor nii malaayika yi ne ko moom mii kat daa fekke weeru ramadaan daat ci mooy yàlla looloo waral ñu koy dóor nii bu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy bëgg a ramu bëgg koo tinu malaayika ne ko Muhammad kii kat ramadaan la joteel ramadaan la xulool moo ko kalaame bu ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne man de sama yoon nekkul ci koo xam ne ramadaan la joteel ku jotee ramadaan daal moom set naa ci ma wecc sama yoon du nekk ci moom duma ko jéem a sax tinoo karam mu dolli ci ne dañoo nettali ne daa am benn jaamukatu xërëm boo xam ne daa mas a gis doomam muy lekk ci bëccëgu ramadaan te booba am jullit ñu fa toog mu daal koy dóor ko ne ko doo sàmm war may jullit ñi toog daal koy tere lekk gi dóor ko ne ko doo sàmm war may jullit ñi toog fa yàlla dogal nag moom jaamukatu xërëm boobee mu faatu ca semaine booba ba mu faatoo am benn borom xam bu mag bu dëkkoon ci dëkk ba daal koy gént ci ay nelaw gis ko mu nekk ci aljanna yi mu daal di jaaxle ne ko ci biir gént gi ne ko yow kat xanaa nekkoo woon ab jaamukatu xërëm lu tax nga tàbbi aljanna kooku ne ko man daal bi may bëgg a faatu yàlla daf ma terale lislaam ngir warmaal gu ma warmaal weeru koor wi noonu daal ma jëflante woon ak sama doom ja dóor ko ne ko sàmmal war may jullit ñi woor loolu tax may bëgg a génn àdduna rek yàlla terale ma lislaam mu teg ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne bunti asamaan ak bunti àjjana dañ koy ubbi ci guddi gi njëkk ci ramadaan deesu ko tajaat ba guddi gi mujj ci ramadaan deesu ko tajaat ba guddi gi mujj ci weeru ramadaan wi ab jaam bu jullee ci guddi ramadaan
sujjóot bu mu sujjóot bu ne ñu bindal ko ca 1,200 yiw lañ koy bindal ci benn sujjóot bu mu sujjóot. daal di koy tabaxal kër ci àjjana, kër goo xam ne wurusu yaaquut wu xonq lañu koy tabaxe. mu am 20,000 ci ay bunt bu ne am ñaari bato yu ñu liggéeyee ci or bu ñu ngañaayale yaaquut yu xonq. su jaam bi wooree bis bi njëkk ci Ramadan rek yàlla jéggal ko bépp bàkkaar ba bis ba ca mujj mu doon it kafaara. te bis bu mu woor bu ne dana ci am pale ci àjjana boo xam ne day am 1,000 bunti wurus, lu mat 20,000 malaayka di ko jéggalul la dale ca suba ba jant so. sujjóot bu mu sujjóot ci guddi ba bëccëg am ca garab ci àjjana goo xam ne ku waroon a aw ca ker ga danga ko dox téeméeri at doo jot fa mu yem. day wax rek rëyaayu garab ga ker ga. mu ne waat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ki gëm yàlla bu yewwoo ci weeru Ramadan wëlbati ko bàyyi ko ci wet gi jëm ci wet gi mooy kuy nelaw ba yeewu rek daal di tudd yàlla, malaaka mi ko yàlla booleel daan ko jugal yàlla la yàlla yërëm. bu jugee lal bi ci boppam moo koy ñaanal ne ko yàlla la yàlla jox ca lal ya nga xam ne moo nekk ca aljanna ci yàlla tëral. bu solee ab yére ba ci boppam moo koy ñaanal ne ko yàlla la yàlla jox ca koddaay aljanna ya. bu solee aw dàllamit dàll wa ñaanal ko ne ko sa ndëggu de yàlla ko yàlla saxal ci siraat, mooy booy jéggi siraat yàlla sa ndëgg sax ba nga mën a jéggi ci jàmm mu tàbbi aljanna. su yootoo ndabul jàpp la ci jublu, ndab li ñaanal ko ne ko yàlla nga ko jox ca koppi aljanna ya, mooy naanukaay ya waa aljanna yi naane. bu jàppee nag ndox ma ci boppam moo koy ñaanal ne saa borom sa jaam bii day yàlla nga ko setal ci mboolem bàkkaar yeeg ñaawteef yi. bu taxawee nag ci kanamu boromam di julli, fa muy jullee moo xam néegam la wala jàkka ja, moo koy ñaanal ne ko suñu borom day sa jaam bii buñ ko dugalee ci bàmmeel yàlla nga ko leeralal bàmmeelam te yaatalal ko. bu defee ne yàlla moom nee na day xool jaam bi rek ne ko yow sama jaam bii yow de li la war rek mooy nga ñaan fi ne man li mu war mooy ma nangul la sak ñaan. wa yaqul abdi minka du'a wa minnal ijaaba. nee na ba tey jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nelawu kii woor ak jaamu yàlla la. kii woor ay nelawam ak jaamu yàlla la. ay noom maanaam noyyi muy noyyi ak sàbbaal yàlla la. ak ñaanamit lu ñuy nangu lay doon, bàkkaaramit lu ñuy jéggal lay doon, jëfamit lu ñuy ful lay doon, dañ ko koy fulal. foofu na lay tàmbalee indi yi nga xam ne taamu nañ ko lool ci weeru koor yi. mu ne bokk na ci yi nga xam ne daa feddaliku ci weeru Ramadan muy taraawix, mooy naafile yi def ci guddi yi. bokk yi ci gën a rafet nag naafile yooyu mooy 10 rakka ak ñaar nga dolli ci benn muy witar. loolu nag nee na koo xam ne mokkal na alxuraan te amul ngànt day jàng la mën ci alxuraan ja mu dugg ci biir lim boobu. day jàng rek la jàpp ne ci moom mu dugg ci lim boobu muy 10 rakka ak ñaari ak witar. nee na bu la neexee boo indee lim bi ba noppi nag moom limu rakka yi mu wax mën nga caa teg lu la neex ci ay naafila ba baa fajar di fenk, ndax naafila moom lu mu gën a bari rek gën a baax. su ko defee nag nga jàng ci
lépp lu jàppandi ci yow ci alxuraan moo xam ci guddi yi wala ci bëccëg yi, ndax loolu nee na am na yiw bu baree bari mooy daal naafila ci biir weeru koor daal daa bëgg wax ne daa bari aw yiw lool. bu ko defee nag lim bu la neex rek mën nga koy julli ci ay rakka lu la jàppandi ci alxuraan ko ci jàng, waaye nag lim bee nee na moo ci gën a rafet mooy fukki rakka ak ñaar yi ak witar ni ñu koy defee. bokk na ci yi nga xam ne dañoo feddaliku ci weeru Ramadan mooy sàmmoonteeg julleeg mbooloo. julli yëpp nga koy jullee ci julleeg mbooloo ma, loolu nee na baax na lool, waaye ci weeru Ramadan la gën a baaxee. ak teewe jataay yi nga xam dañ fay tudde yàlla, yooyu nag jataay yu bari la, mel na jataay bi sëriñ bi di woote Touba wala jataay fulki yeeg yooyu yëpp majlisu zikr la. yooyu nag nee na mat nay bari la teewe ci weeru koor bi. bokk na ci ya baax ci weeru koor mooy topp say waajur, sa yaari waajur daal nga gën leen a fonk, gën leen a topp ci biir weer bi, leen liggéeyal. su fekkee ñu ngay dund daal ca koor ga nga gën leen a mën a liggéeyal, bu dee dañoo faatu it nga gën leen caa mën a ñaanal. nee na képp koo xam daa teewee ab jataay ci jataay tudd yàlla yooyu ci biir weeru koor wi, tam wax léegi ne jataay yu bari lay mën a doon, yàlla dana ko bindal booy dem ci jataay bi ndëggu ya ngay dox, ndëggu wu ne dëggu woo dëggu rek woo soqi rek mu bind la ca jaamu yàlla ak at. kataballahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xadamin ibadata sana. bu ëllëgee bis penc nag ca ron xaras ngay toog, ca keruk xaras foofu ngay toog ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ab jataay daal jataay tudd yàlla yi boo ko teewee ci weeru koor wi, yàlla da lay bindal booy dem ndëgg woo soqi rek jaamu yàlla ak at. boo liggéey nag nga bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog ca keruk xaras. ñu ne koo xam ne daa saxal julli yi muy julli ci weeru koor wa mu koy jullee ci julli mbooloo, yàlla da koy defal kon rakk bu mu julli rek ab dëkk ci aljana boo xam ne ci leer lay doon. ñu ne koo xam ne daa topp ay waajuram ci biir weeru koor yi ci lépp loo xam ne am na ko rek maatanaal yaduhoo mooy loo xam ne am na ci wàllu wërsëgam rek mu bokk ko ay waajuram ci biir weeru koor wi, yàlla da koy xool bëtub yërmande, bëtub ñeewante. te nee na kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gàddul àjjanaam, wa yakunu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kafila. nee na bokk na ci yi nga xam daa feddali ko ci weeru koor mooy jigéen di sàkku ngërëmal borom këram ci weeru koor wi. yooyu mu wax nag yëpp baax na budul weeru koor waaye daa gën a feddali ko ci weeru koor wi, ndax nee na loolu jigéen ji bu ko defee day ci biir weeru koor wi dana ci amee yoolub ñaari sang yu jigéen yu baax yi di soxna Mariam ak soxna Asiya, li yàlla doon lay gërëm. jigéen ñi daal nee na weeru koor su farloo ci di ci wut bu baax ngërëmal borom këram di ko ci sàkku, yàlla tiyaabay ñaar ñooñu la koy defal, Mariam ak Asiya ak képp ku mel ne ñoom ñaar ci jigéen ñu baax ñaa baax. wax naa kulli man jarat majrahuma min al muhsinaat. ne bokk na ci yi nga xam ne daa feddali ko ci weeru koor nag mooy farlu ci faj aajoy jullit ñi sa kem kàttan, di farlu di faj aajoy sa bokkum jullit. moo tax mu ne koo xam ne weeru koor day da caa faj aajoy bokkum jullitam, booy dox di faji aajoy sa bokkum jullit, yàlla da lay bindal jéego woo jéego rek mu bindal la ci juróom-ñaar fukki yiw, faral la ci juróom-ñaar fukki ñaawteef. mu ne am na xadis boo xam ne day wax ne yàlla dafa sàkk ay mbindeef yoo xam ne da leen sàkk rek ngir ñuy dox ci aajoy nit ñi di leen ko fajal, nga xam nit ñi buñ jàqee seen xel naan yar ci ñoom rek ñu jawali jëm ci ñoom. ñooñu nga xam ne bu ëllëgee moom dañuy mucc ci mbugalum yàlla, ulaa'ika al-aaminuuna min adaabillah.
mooy ñi nga xam ne yàlla leen sàkk rek ngir ñu war a